salaamaaleykum mbokk internet yi ku ñu taxawal nii nag kenn la si nga xam ne nii maanaam xam ne ñoo ñàkk fii seen bakkan da doon nekk ak ñoom chaque jour mun nañ wax ni sax maanaam keneen mi nga xam ne nii moo doon jaay seen ñoom la ko doon jaay dañ koy toog laaj ko maanaam nan la dundee affaire yi salaamaaleykum soxna. waaleykum salaam maa ngi leen di nuyu bu baax franchement am naa nakaru bu baax a baax parce que aw ma bi sax di wax si télé yi wala si rajo yi du ma nekk si réseaux sociaux mais am naa lu ma nakari parce que ñii mën nañ 3 mois chaque jour fële lañ commencé woon di raax man ak ñoom foofu noonu après ñu daal di ma wax ne fii lañ commencé liggéey chaque jour may xëy si di leen jaay jus mën naa ñëw 11h ma nekk fii ak ñoom ba 2h. barki dem ma laa mujjee fii ba mu fiy jógee après dañ ma lebaloon jus sax ma leen doon kaf ma naan leen doo leen ma fay Aliou mu naan ma ummi demal rek dinañ la fay samedi bi su ma récupéré sama xaalis dinaa la fay taal ko sama yaay dafa feebar dama war a dem Kaolack dem seeti ko man am naa nakar jaaru bi ma takk nii Aliou moom ma ko jox dama ñëw fekk mu takk ay jaaru ma ne ko Aliou lan ma tey yow ngay takk say yaram ay jaaru ay kenn xamul ni mu ne ma dama ko bëgg a daf ma tàgguwaam fen man xaw ma ndax moom ma koy def parce que moom may wax ne si biir wax ji naan ma dama la koy jox nga ma koy xoolee ma naan ko yow la laay xool si yow mu naan ma dama koy jox rek nga ma koy xool ummi mu naan ma uddi àdduna dafa gudd tànk de mën nañ joxe si sànq bi doo ma gisati sax mais dama la koy jox nga may xoolee nekk na loo xamante ne ba bii dem ba léegi su ma gëmee sama bopp dafay mel ni si ñoom rek laay gis am naa métti trop franchement. maanaam Aliou bi nga xam ne nii moom moo la jox jaaro bi depuis kañ ngeen commencé wax loolu. yàgg na man Aliou est-ce que matuñ 3 mois ba ma ko xamee xaw na yàgg trop chaque jour man ak ñoom ñoo fi nekk chaque jour man ak ñoom ñoo fi barki dem ma laa fi mujj te tey dama ñëw dama biddante woon mais heure yi war na ma fekk ma jaay leen bi yàgg dama biddante maire bi ba ma gisee loolu ma jox mu ne ma soxna si tey da nga biddante ma ne ko waaw 10h laay dañ ñëw ma fekk man seen place su ndekki laay toog dañuy nekki sama kanam ba pare buñ ndekkee ba pare après sera leen di soo jaay jus ma soog a dem dama ñëw fekk ñu ndekki ba pare dama egsi fii rek ma gis bâtiment bi di daan. mu nekk ay kàddu yi nga xam ne nii kàddu yu triste fu mu toll nii sax moom wax sax mënu ko ndax ay xool bu fees waaye tamit di jooy bu metti waaye ñu bàyyi ko rek mu daal di xaw a dal tuuti. franchement ay nit ñu baax ñoo fi nekk di liggéey ay nit ñu baax ñoo fi nekk di liggéey te Aliou mataguñu 23 ans buñ ko amee seen âge fa la yem ñoo ñëpp ay xale lañ. am na koo xamante ne Casamance la jógee dafa ñëw pour liggéey si béy ko lu bee mu jënd matériel yu mu war a yóbbu mais nekk na lu métti. ñoom ñi fi nekk ñoom nga xamante woon. ñoom ñëpp laa xamante woon xam naa Aliou xam naa Laye tonton Babacar xam naa ko ak Moussa ñoom ñëpp laa xamoon. maanaam kàddu yi ngeen bu ji waxante mooy jaar bi nga xam ne moom la jox ne la dem ko xoole mu ne naa ko xoolee mu ne ko lan laay xool ci yow mu ne ma ummi àdduna dafa gudd tànk rek mën nañu am buñ sànq bi jeexee doo ma gisaa mu ne ko mais yore naa sa numéro dinañ déggante. gis nga xam ñoom seen ay mbokk. non même pas xaw ma si ñoom kenn si mbokkam mais Aliou moom ay mbokkam ñu ngi fii Takko lañ dëkk benn sëram foofu lay seeyee waa. di xam ñoo xam ne ñoom dëkkuñ Dakar. waaw am na si ñoo xamante ne dëkkuñu Dakar ñoom bâtiment bi lañ doon fanaan parce que dañoo jógee ay dëkk yu sori ay Kaolack ay Mbour yooyu noonu côté yooyu lañ jógee ñu ñëw fii nii mais am na ñu si bëri bâtiment lañ doon fanaan foofu lañ doon liggéey aussi. dafa am ku si nekk élève ku si dëkkoon Kaolack. waaw am nañu ku nekkoon moom Casamance la dëkk waaw moom liggéey moo ko fii moom ba mu fi ñëwee sa matul semaine parce que moom yàggul ba mu fi ñëwee semaine bi passé laa ko fi gisoon ñu ne ma Casamance la jógee dafa ñëw fii pour liggéey si après loolu laa jot a xam si ñoom. jërëjëf merci beaucoup ñu ngi lay jaale bu baax. ñaanal yàlla xaaral àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amiin maa ngi leen di jaale ay mbokkam yëpp yal na yàlla yërëm te xaaral àjjana affaire bi franchement métti na trop mais xëy na peut-être lii moo gënoon si ñoom.
internet yi ñu am beneen témoignage bi nga xam ne nii témoignage bu am solo maanaam lépp lu xaw si affaire bi commencement ba fin moom fii la ko fekk parce que day yàgg di toog ak fii ñoom waaye tamit mu xam leen bu baax a baax salaamaaleykum soxna si. bu ma dëkk micro asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala tey de man xol bi sama xol jeex na sama xol fees na xolu yaay laay waxee xolu jigéen ndax ñi fi des mën nañ doon sama càmmiñ mën nañ doon sama doom waaye nag ñu naan ndogalu yàlla kenn mun si dara ñu nekkoon samay dëkkandoo boo gisee ma wax leen samay dëkkandoo kër gi kenn dëkku fi woon de yaa ça fait 1 an yoo xam ne kër gi kenn dëkku fi woon mais samay dëkkaloo ne ndax bi ñu fi ñëwee di def chantier ba tey maa fi may liggéeyee ak ñoom ñoo taxaloo ñu nekk ay nit ñu baax ay xale góor yu am jom yu am yar romb nuyoo rek la ñu amante am ba dëgg yàlla ba démba ay vers 11h moins la bâtiment bi wàcc seen kaw muy tiis bu metti macha allah tiis bu metti waaye ndogalu yàlla moom bu soxlaa rek jaam ñàkk waaye li may gën a metti ci affaire bi mooy mën naa ko jàppee ni manque de moyen sapeur yi nag ci lañ mënuma concevoir bâtiment ba wadd 11h moins ba 17h dem ñuy doog a génn benn victime boo xam ne donte deewul woon sax dafa coincé woon mais tàngaay bi mënoon na ko feere wala diisaay ku ne xam ne suuf ak fer ak béton dafa diis waaye manque loolu day wane toujours rek suñuy suune gouvernement bi seen irresponsabilité da ciy feeñ ndax fa dëgg yàlla lu doy ni Tëngéej wala lu doy ni Dakar l'an 2023 ñu jógee ñu naan Sénégal émergence suñu sapeur pompier amuñu sax moyen yoo xam ne dañuy secourir des personnes en danger c'est vraiment dommage c'est désolant man am naa lu ma naq trop xam naa leen parce que à chaque fois nit ki des fois booy xëy di liggéey daanaka ñi ngay liggéeyandoo ñooy say mbokk ndax kër ga daanaka boo wàccee la nga fay nekk ab néew xëyaat suba xëy si kon ña ngay liggéeyandoo ñooy say mbokk am naa leen bu baax ñuy xale góor yu am jom ñoo xam ne doonte dëkkuñu fi dañoo jóge seen i dëkk rek ñëw di daan seen doole am na sax benn élève boo xam ne dafa ñëw rien que pour daan doolem bu école ibbee xam nga mu ñibbi jënd ay matériel fourniture am pour jàng en tiis bu mel nii wàcc xam naa lii moom je lance appel à ñi nga xamante ñoo joxe papier de construction yi ñu xoolaat bu baax ingénieurs yi xamante ni tamit ñooy liggéey ñu xoolaat bu baax seen liggéey parce que xale yi manœuvre xamuñu du affaire ingénieur nekkul seen liggéey affaire bâtiment nekkul seen liggéey dañuy ñëw rek pour manœuvre dañuy ñëw di daan seen doole ba ndogal bi fekk leen fi war nañu xoolaat. mu mel ni tamit am na ñoo comme ni ko waxee sapeur yaa ngi waxoon sànq sapeur xam ne am mooy yi nga xam ne nii amuñu ko. jàppoon nañu ñoom génne leen lépp mais dafa mel ni amoon na keneen ku des si biir. waaw dafa man sax à ma grande surprise am na koo xam ne dañoo yóbbu corps bi sans bopp il a fallu que xale yu góor yi ñoo ñëwaat di xool gis bopp owaat sapeur parce que loolu ci lëndëm bi lañ ko defee et tout li nit ñi mën a wax daal dafa bëriwul parce que fii loo wax lu ne am na lu bëri loo xamante ne mënoo ko wax da nga koo noppi te les responsables ñoo gën a xam li ñuy di wax ñoo ko gën a xam kenn nekkul en sécurité yàlla dogalam waaye tamit jaam dafa war a sabablu ñu yor seen jumtukaay yu mucc abi yoo xamante ne bu ndogal ñëwee ñu mën a ñëw au temps secourir les personnes mais yow un sapeur pompier nga xamante ni même boo ñëwee au temps it amoo ay matériel yu bëri loolu moo ma metti waaye nag xëy na lii mooy ndogalu yàlla rek maa ngi leen di ñaanal yàlla yal na leen yàlla xaaral àjjana yàlla may xolu muñ seen njaboot surtout maa ngi appelé wu ci ñu xoolaat sapeur pompier nañ ngi ñun mësoon nañu lakkale mais waa quartier bi ñoo fay lakk gi ñu toog ba lakkale suñuy matériel yëpp jeex tàkk ci la waa sapeur pompier ñëw mais mënuñu dëkk si lii il est temps que ñu trouver benn solution mënuñu dëkk si lii mënuñu dëkk à chaque fois sapeur pompier bu ñëwee ba war a mën a sauver rek mu nekk manque de moyen mënuñu vraiment c'est dommage mënuñu dëkk si lii ne si autorité yi nga xamante ni ñoo ŋànk gouvernement bi yàlla jox leen nombal tànk ñu war a jóg si lii nañ ci jóg mënuñu saay bi lu amee rek ñu ne ndogalu yàlla certes am na mais loxoy borom mi ngi ci parce que bu sapeur pompier ñëwoon au temps xëy na dina sauver ay vie waaw maa ngi leen di sant di leen gërëm nag di ñaan yàlla ñi nga xamante ni dañoo dem daal leen yàlla xaare aju